أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ni topp fu mën a ne mbokk yi tey dañu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo muy secret wërsëg mbokk yi lii de secret la boo xam ne képp koo xam ne da nga koy faral di def lu bari xawma lan ngay ñàkk waaye du nekk dépasse képp koo xam ne da nga bëgg dépasse yomb la lool del def secret bi nekkul lu gudd te fexeel ba semaine bu jot nga def ko incha allah rabbi xawma lan ngay ñàkk waaye du nekk dépasse incha allah bala ñuy gën a sori ci secret bi dañ lay wax yow mi gan ci page bi boo abonné gut ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ne dugal yëpp ay vidéo njariñ la te njariñ nu mu gën a yaatu ci la gëne da la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 bu dee da ngaa nekk Gambie ak li ko war nga contacter ñu ci numéro Gambie bi ñaari numéro yëpp ay numéro yu WhatsApp lañ mbokk yi faral di laaj garabi kattan yi disponible na jamono jii ñuy wax ak yéen képp ku sa yitte woo rek mën nga ñu contacter incha allah mbokk yi xanaa dañ leen wax tuuti rek ci njariñ yi nga xam ne garab gi di musxam làmboo na ko garab la goo xam ne gu bari njariñ la dañuy tudd yu néew ci ay njariñam garab gi dafay yokk kattan bu baax dafay yokk maniyu dafay dundal walax njaan muy garab gu am solo goo xam ne képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro yi incha allah foo mënti nekk di nga si jot ci ni mu gën a gaawee mbokk yi secret bi neen indil tey mooy secret bi képp koo xam ne da nga bëgg dépasse yomb la lool fexeel ba def secret bi secret la bu am solo lool képp ku koy faral di def xawma lan mooy jafe ci waaye du nekk dépasse muy benn baytu burd ak aaya alquran muy inni athamtu nazia daybi fi xasalin wa daybu abxadu fi nusin ali taumi aaya alquran bii ñu qul illahumma malikal mulki tuuti mulka man tasaahu wa tunsiul mulka mimman tasaahu wa tu'izzu man tasaahu wa tuzillu man tasaahu bi yadika al khayru innaka ala kulli shay'in qadir تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من يشاء بغير حساب nga fexe ba bind li fukki yoon ak benn incha allah rabbi def ko saafara boo ko mënee na nga wut parfum bi ñuy wax kaafuur nga def ko ci fexe ba sangu ci ñetti fan incha allah rabbi nga fexe ba semaine bu jot boo ko mënee def nga def ko waaye mbokk yi lii képp koo xam ne yàlla dogal na nga koy def xawma lan moo lay jafe waaye du nekk xaalis lii di dépasse dina la yomb lool kon xam naa secret bi nañ amoon yéen tey partage ko ak yéen ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu